قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولنخاد الأمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi nga xam ci dañuy seetaan fii ci seen bi di KSD TV ñooñu am mbégte ak kontaan ci àndaat ak yéen ci seen jotaay bii di xam sa diine fii ci seen bi di KSD TV ki leen koy defal di seen xarit di seen mbokk Modou Ndour Akassa nekk fii ci diwaanu Ndakaaru kàddu gi di bàyyeeko fii ci Parcelles Assainies unité 18 ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen tey nag mbokk yi li ñu bëgg a dellusiwaat nag waxtaane ko yéen tey jii ci aljuma le 19 janvier 2024 tey nag ñu dellusi fas yéene ànd ak yéen waaye baaxlante ak yéen ci xam-xam tuuti rek li nga xam ne moom la suñu borom sedduñu ñu war ko baaxante ak yéen insha allahu taala waaye nag thème bi ñu bëgg waxtaanee mooy bokkaale naka la ñuy bokkaale ak suñ ne bokkaale lan mooy bokkaale ak kan la ñuy bokkaale loolu lañ bëgg waxtaanee ak yéen fii ci seen bii di KSD TV waaye nag ñoo ngi sàpp ci mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan balaay dara rek ngeen abonné wu ci seen bi te teewlu ko ba mu jeex ndax ñu mën a xam dëgg-dëgg li ñu bëgg waxtaani lan la ndax teewlu ko dina tax la ñu bëgg wax di ko xam. kon nag balaa ñu dugg ci waxtaan wi rek dañuy profité di nuyu suñu kilifa diine yi suñu mag ñu tedd ñi nga xam te ni ñoom la suñu borom sedduñu dalee ko ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne tey ji buñ ne àdduma tey jii jëmmam dana ci joué lu bëree bëri ñoo ngi ñaan suñu borom tax ñu ci barkeem ci barke alxuraanul karim mi nga xam te ni si moom lañ ko wàccee si jëmmam waaye bu loolu weesoo dañuy nuyu suñu kilifa diine yi nga xam te ni ñoom lañu am ci biir Sénégal ku ci mel ni Seexul Xadim radiyallahu anhu mooy suñu sang bu tedd boobu Sëriñ Tuubaa mooy xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye di nuyu xalifa général yi nga xam te ni ñoo ne ci biir réew mi ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di nuyu xalifa Tiwaawoon Sëriñ Mbay Si Mansour di nuyu ñi nga xamante ni ñoo fi taxawal tariixa yépp ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax di nuyu itam xalifa Medina Baye Mouhamadou Mahi Niass ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di nuyu sama sëriñ sama xarit sama lépp ki nga xamante ni su ma amee xam-xam ba toog di wax moom la waaye su ma amee sañ-sañu toog ci télé di wax ñëpp di ma gis jëmmam la ak sunu borom bi nga xamante ni moo ma jàng ci ay loxoom waaye di nuyu samay waajur rawatina sama yaay di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di nuyu itam ñi nga xamante ni di nuyu samay mbokk yëpp rawatina waa àdduna ñëpp maa ngi leen di nuyu sama famille Ndourène yëpp maa ngi leen di siyaar te di leen sant di leen gërëm ñaan sama borom defal leen tawfeex di ñaanal sama way juru góor suñu borom jéggal ko te yërëm ko te xare ba àjjana waaye fal suuf ci kawam. mbokk yi amati nañ mbégte ak kontaante bu baax ci dellusiwaat ak yéen fii ci seen bii di KSD TV bëgg waxtaane tey jii li nga xamante ni moom la ñuy wax bokkaale. dafa bëri ñuy bokkaale ci réew mi waaye ci àdduna bi te xamuñu lan mooy bokkaale te xamuñu ndax ñoom ñu ngi bokkaale wala bokkaale wuñ waaye loolu lépp insha allah danañ ci ñëw ak yéen mbokk yi lan mooy bokkaale ak suñu bokkaale kan la ñuy bokkaale loolu ñu bëri xamuñu lan mooy bokkaale ndax jàpp nañ ne waxu wolof bi lañ ko jàppee rek waaye xamuñu lan mooy dëgg-dëgg bokkaale mbokk yi ñu seetaan yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg a xam lan mooy bokkaale mën nañoo wax ne bokkaale mooy kenn rek lañ koy def ci àdduna bokkaale
mooy sunu borom. sunu borom mooy ki nga xam ne suñ ne bokkalee moom wax boobu mu nga mel ni tey jii ma taxaw ci ginnaaw sama naataango di ko sànni ay baat yoo xam te ni wóor na ko ne kii ci moom la jëm si baat yooyu ci moom moo tax mu koy wax. suñ ne bokkaal nag sunu borom moo tax ñu ne bokkaale ndax ñi nga xam dañuy xër ci seeni sëriñ wala ci seeni kilifa ba di sànni ay kàddu yoo xamante ni waxu bokkaale lay jur ci biir te ñoom duñ ko xam wala boog ñu xam ko teg ci seen loxo teg ci seen tànk. loolu erreur la boo xamante ni lu mat a bàyyi xel la mbokk yi suñu borom kenn du ko bokkaale. danañ ñëw nag ci lan mooy bokkaale maanaam buñ ne bokkaal dëgg-dëgg lan moo waral ñu ne bokkaale loolu it dañ ci ñëw waaye bokkaale mën nañoo wax ne li koy waral ci lu bëri mooy di jël sa sëriñ wala sa kilifa di ko teg ci waxu di ko teg ci kaw suñu borom ci ñambaas loo xamante ni bokkul ca loolu day indi bokkaale. sunu borom lépp loo jël rek teg ko ci kawam rek xamal na yaa ngi bokkaale. sunu borom lépp loo mën di jël di ko teg ci kawam muy nit muy jinne muy ab sëriñ muy ab saltige loo mën a doon ci àdduna boo jëlee sa jëmm wala ñu jël sa jëmm teg ko ci kaw suñu borom rek di ko méngale yi mel ni yéen ñaar benn ngeen rek yaa ngi bokkaale. yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a xam lan mooy bokkaale te nag bokkaale mooy bàkkaar bi nga xam te ni suñu borom nee na du ko jéggale. bokkaale suñu borom nee na mën na jéggale bépp bàkkaar ci àdduna. mën nga fen ñu jéggal la ko mën nga rey nit ñu jéggal la ko mën nga def lu nekk ñu jéggal la ko mën nga njaalo ñu jéggal la ko waaye bokkaale moom suñu borom du ko jéggale. ndax ci histoire am na benn jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na koo xamante ni suñu borom dafa dogaloon mu am benn soxna soo xam daf ko dogoon lool maanaam daf ko bëggoon lool trop sax topp na soxna si nag di ko sàpp ay yoon maanaam ngir bëgg ñu sëy ñoom ñaar waaye sunu borom dogalu ko soxna si di gàntal di bañ rek ndax bëggutam mooy yàlla. waaye ci noonu nekk ci mu koy topp mu bañ mu koy topp di bañ ba soxna ci génn àdduna ñu dem di ko rob yi ci armeel ya góor gi daal di topp ca rob ba dem ba nga xamante ni yegg na ca fañ koy robee ñu rob bay dëpp moom mu wàññeeku sam fa bant ngir xàmmee barab boobu. ma tënk ko rek ci di leen xamal ne rek li nga xamante ni suñu borom mën na ko jéggale am lu mu dul jéggale. bi góor gi demee ba daal di jël bant ba samp ko fa ngir xàmmee ko bi gaa yi yëpp dem delloo ba yegg fa ñu jëm dafa daal di def li nga xam ne mooy tournée. bi mu tourné demaat ba sa barab ba fekk gaa yëpp dem nañ ñibbi mu daal di sulli ndaw si tekki càngaayam daal di yegg ci kawam maanaam sëy ak moom wut li mu bànneex bi nga xam ne moom la doon wut ci moom la ko doon topp ay at mënu ko am mu bàyyi ba ñu denc ko mu daal di ko tekki càngaayam xotti ko daal di yegg ci kawam sëy ba li nga xamante ni maanaam mooy mën yow maanaam ndoxam daal di wàcc ci kaw soxna si nga xam ne sangoon nañ ko moom set laabal ko daal di ko jébbal borom mu daal di ko def jëf jooju. waaye bi mu ñëwee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga lan la wax dafa ñëw di jooy waaye laataay loolu jooyee la ko waral lépp mooy ndaw si dafa dekki bi mu defee loolu ba pare ndaw si dafa dekki daal di jóg xamal nag ne ko ah yow mbaykat yow topp nga ma ci àdduna ba sonn ma bañ sàkk nga ma ay yoon ma bañ waaye naka laa mën a génne àdduna tey jii ñu sang ma laabal ma jébal ma sama borom nga daal di ma sottiwaat sone daal di bi mu ko waxee loolu rek daal di faatuwaat. bi mu tëddee daal di faatuwaat kooku nag jooy yooyu la daal si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xamal ne ko yonent bi damaa def bàkkaar boo xamante ni moo gën a rëy fen. yonent bi ne ko lan la ban bàkkaar nga def bu gën a rëy fen ak fen nu mu rëyee mu ne ko yonent bi damaa def bàkkaar boo xamante ni moo gën a rëy jëw mu ne ko ak jëw ni mu rëyee
mu ne ko damaa def bàkkaar boo xamante ni foog na fi weesu na ko mu ne ko yow lan nga def mu ne ko man de soxna si nga xamante ni dañ koo dencoon jébbal ko borom damaa dem seytaane dugg na ma ba ma tekk càngaayam ba sëy ak moom. Yonent bi daal di ko puus ne ko uxruju baynanaa génnal suñu biir. loolu sunu borom wàccal ci aw saar muy alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabira ba saar wa jeex. waaye dañuy misaal rek du gudd te xam naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yàlla du la jéggal sa bàkkaar bi ba yàlla wàcce aw saar xamal ko ne ko ndax yow yaay jéggale wala doo jéggale. kon sunu borom moom mooy yor jéggal mooy jéggal ku ko neex. jaam mën na def lu nekk waaye nay toroxlu tey jéggalu sunu borom ndax sunu borom di ko jéggal. waaye sunu borom li nga xamante ni moom la du jéggale moom moo ko waxal boppam te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon yàlla lu mu wax dana ko def waaye moom moo ne képp koo xamante ni bokkaale nga sunu borom dina ko jéggal. loolu bokkaal nag mën nga ko def suñu borom ëllëg ci yërmandeem mu jéggal la ko waaye yemale yàlla ak laneen moom erreur la. loolu nag ñëpp bàyyi xam ndax da ngay gis fii ci réew mi koo xamante ni bëgg siiw kese moo tax muy wax yenn wax wala nga gis fii ci réew mi koo xamante ni bëgg daraja wala alal du ko nit ñi di jox moo tax muy wax yenn yi di tax mu jël ab sëriñ boo xamante ni tey jii bu sunu borom dogaloon mu dellu si waat jamono fii tey jii boo waxee jëf jooju noonu boo mënut dana génn ci ay taalibe. kon nañu xam ni ñuy waxee ak sunu sëriñ si bëgg nañ leen lool ndax seen liggéey nit mënul koo dindi. jëf ju rafet joo xalaat ci àdduna ak liggéeyal sunu borom ak wéetal seen borom loo ci xalaat lu nekk rek ñoom dépassé nañ ko waaye paa nag toog tey jii di jël ab benn sëriñ di ko yemale ak sunu borom. loolu moom erreur la boo xamante ni wax jii ñuy wax nag waxuñ ko ngir kenn itam ndax léegi jamono dafa toll foo xamante ni soo waxee dañuy dagg sa vidéo te li nga xam moom ngay wax di ko montage ak keneen di ko moomale kooku defe ne kooku la ñuy wax waxuñoo kenn nag waaye dañuy wax ne képp ku mu mën a doon ak képp ku koy def ak ku ko defagul ak ku ko bëgg a def ndax xam ne bokkaale suñu borom loolu erreur la. lan mooy bokkaale simit ñu ñëw ci loolu lan mooy bokkaale ndax maa ngi wax bokkaale am na ñoo xam ne ñuy dégg bokkaale te xamuñ lan mooy bokkaale. maanaam jël benn nit naan mook yàlla benn lañ yàlla ëppale wu ko dara moom mooy yàlla wala moom mooy nangam loolu mooy bokkaale. yàlla kenn la amul keneen da nga fay gis beneen yàlla ñoo xam bu ñuy lim dañ naan yàlla ji dafa dee. loolu taxul ñu ne yàlla mooy yàlla yi nga xam te ni moom nga gis sunu mbokk yi ñi nga xamante ni mooy sunu mbokk yi catholique yi nga xamante ni ñoom ñoo ay catholique lañ ñu ngi jaamu ay istati wala yeneen yoo xamante ni loolu buñ koy wax dañu naan lii ñuy jaamu moom taxul ñu naan yàlla ndax yàlla ñoo xam man su ma jógee foofu jël sama benn martu loolu ko mu toj yàlla ñoo xam yaa koy defar yaa koy lekkaat loolu yàlla la. nañ bàyyi tappale yi te bàyyi foofu kenn mooy yàlla suñu borom mooy ki ñu bind ki nga xam te ni moo ñu bind boobu yàlla juy dund di dee rek amul fenn loolu moom amul fenn ku la wax ne yàlla juy dund am na di dee neexul sama fuuf loolu amul. beneen bi ci des mooy yàlla moom kenn la damay dégg ñu naan amul benn buur maanaam naan damay dégg ñuy wax benn wax naan yàlla xaw ma naka lañ koy wax di daal waaye daal yàlla moom kese mooy buur waaye di wax nit ki naan ko yow buur nga erreur la boo xamante ni kenn mënul koo natable ak dara. sunu borom moom mooy kenn ku dul moom am nga ñaar nekk nga ñaar da ngay dox ba ci kanam gis ñu naan la kii yàlla bind na ñaar maanaam am na ko muy niroon fële yàlla dafa am ko muy niru yàlla niruto kenn yàlla moom amul kenn ku muy niroon te yow yaa ngi am koy niroo koo xam soo génnoo ñu jawla laa moom
am na ñoo xam dañuy fekk nit ko toog sax ñu tëb rek rëkk ko ngir yàpp gi ñu ko yàpp yaakaar ne moom la nekkatu moom fi mu ne dañuy fekk benn waay mu toog rek ñu daal di ko rëkk rek ne ko Moodu rek mu daal di gëstu fekk na du moom kon nag loolu lépp niroo moo koy waral te yàlla moom niroowul kenn moom képp la. kon mbokk yi fii lañ bëgg a yemale kàddu gi sant leen gërëm leen. di leen sant bu baax di leen gërëm itam di ñaan sama borom dafa leen xéewal ak mucc ak tawfeex di ñaan ngeen abonné wu ci chaîne bi ndax lépp lu fi mën di wàcc rek ngeen mën koo teewlu en direct fii ci KSD TV waaye nag ñoo ngi leen di sant di leen bu baax a baax waaye di sant samay soppe ndax soppe dafa métti bëgg nit ki rek te yàlla tax te deful loolu dara dafa métti kon samay soppe yi nga xamante ni wax dëgg yàlla ubbi seen groupe tuddee ma ko wax dëgg yàlla maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant ña fa nekk ñëpp Serigne Katim Ndiaye ñu ko ubbi ak soppe ak son Fatou Issa ñëpp kon nag mbokk yi fi lañ yem ak yéen di sant ñëpp ñaan ñëpp am jàmm yàlla na ñëpp am jàmm jërë ngeen jëf mbokk yi ba incha allah si beneen jotaay jërë ngeen jëf. xasaayidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa xasaayidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa haajat qasaa'idi qalba kulli man lahu saadatan walin xaadal aman